أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الملك مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البشر هل ترى من فتور. ثم ارجع البشر كرتين ينقلب إليك البشر قاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أولا وآخرا والحمد لله ظاهرا وباطنا. وصلى الله وسلم على نبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب الأقطاب تاج العارفين سيدنا وشيخنا الشيخ أحمد بن محمد السالمي التيجاني. وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu bi nga xam ne islam moo ñu ko boole te mooy jàmm yàlla nekk ci yéen te nekk ci mboolem jullit. di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci lu baax ci weeru koor wi ak dul weeru koor yàlla ñu ko yàlla nangul. waaye lépp loo xam ne gàllankoor la bu jëm ci ñun yàlla ci yàlla musal. lépp loo xam ne noonu bu bon la buy fexe ci ñun yàlla ci yàlla musal barke alquran. yàlla xëy ñu ci boppam waaye xëy ñu ci jaamu ko xëy ñu ci nangu ko di xaqal quran karim. suuratul mulki delsiwaat nañ ci jotaayu alquranul karim nafaroon ak yow démb ba jeexaloon suuratul tahrim. tey ñu war a commencé ci suuratul mulki mooy saaru nguur. saar baa ngi wàcc Madina am fanweeri aaya. borom bi ne bismillahi rahmani rahim. tabaraka alladi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. saar bu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na benn saar ci téere yàlla bi moom de bariwul sax fanweeri aaya rekk la. waaye moom saar woowu ramm na ab waaye yowmal qiyaam génne ko safara dugal ko aljanna wax yeesul tabarak
kon tabaaraka boo koy jàng daf leen dugal aljanna dañoo wax ne bu fekkee dañoo teg nit ci biir bàmmeelam ñaari malayka dañuy ñëw ci côté tànk ya tànk yi ne leen laysa lakum alayhi sabil amuleen yoon ba ngeen mën a jaaree ba def ci kii dara li annahu kaana yaqumu bi suratil mulki moom daf doon taxaw tànk yi dañ doon taxaw di naafila di jàng suratil mulki ñu ñëw ci côté bopp bi lamiñ bi ne leen laysa lakum alayhi sabil li annahu kaana yaqra'u bi suratal mulk mu ne leen yéen amuleen ci man benn yoon ndax kii moom daf doon jàng suratul mulki ci lamiñ bi mag léegi ñu ne subaa ñu ne hiya al-maani'a min azaabillah kon jàng googu nga war a jàng moom moo lay musal ci mbugalum yàlla kon suratul mulki saar wu baax la ku ko man di ko jàng gannaaw gee balaa ngaa tëdd nga boole ko benn waaqia benn mulki subaa lu baax doo am mbugalum bàmmeel te tamit doo ñàkk wërsëg moo tax borom bi ne tabaaraka barkeel na alladi buur bi nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom almulku nguur kon nguur ci loxo yàlla la nekk as-sultaanu wal qudra wa huwa moom yàlla qadiru aji am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a nekk alladi yàlla moom mooy ki nga xam ne xalaqal mawta moo bind dee wala xayaata ak dund li yabluwakum ngir mu nattu leen ayyukum ana kan ci yéen ahsanu moo gën a mën a rafetal amal ak jëf maanaam atwa'u lillah ana kan ci yéen moo dàq topp yàlla yàlla mu ne dama leen fee indi yéen ab diir pour ma rayaat leen ma xool ana kan ci yéen moo ma gën a dëggal waaye ana kan ci yéen moo ma dàq topp moo ma dàq jaamu ayyukum ahsanu amala wa huwa yàlla al aziz mooy ki not ci nguuram nga alxafuur mooy ki mën a jéggale alladi yàlla ki nga xam ne xalaqa moo bind sab'a samawaat juróom-ñaari asamaan tibaaqan ci déyaale mi ba'duha fawqa ba'din min gayri mumaasa te benn du laal sa morom maa tara doo gis mukk fii xalqi rahmaani ci bindu yàlla moo xam ci asmaan yi la wala ci lu asmaan min tafaawut ci benn wuute yàlla bind dara ñu ne ah yàlla de moom lii moom xam naa daa juum fii déedéet maa tara fii xalqi rahmaani min tafaawut nga ne ko gëmoo ko dama ne la farji'il basara sa bët bi delloo ko waat ko asamaan nga xool ndax da nga fa gis wala delloo ko ci mbindeefu yàlla yi nga xool ndax dañ ci gis ak tabaayun ak wuute déedéet farji'il basara delloo waatal sa gis foofu hal tara moo tax da nga gis min futurin ci benn yàqu-yàqu mooy benn xotteeku déedéet waaye sax tumbal ji'il topp delloo waatal al basara sa gis karratay ni ñaari yoon mooy karra ba'da karra yan qalibu bët bi dina wëlbatiku ilayka jëm ci yow al basar gis bi xaasi am di aju torox maanaam xoolaat sax waaye ba fukki yoon waaye mu ne boo ko xoolam sa bët bi da ñëwaat ànd ak rus ndax du xool lenn loo xam ne yàqu na ci mbindeefu yàlla kon yàlla lu mu bind rek noonu la baax dina del ci yow te woo fekk moom xasiirun muy aji damm mooy maanaam ngir du gis dara loo xam ne ak yàq-yàq wala xat ca dëgg-dëgg zayyan naa ñoo taaral asamaa ad-dunya asamaanu adduna bi masaabiha ci ay lamp ay bi nujuumin wa jaalnaaha ñu def asamaan rujuuman muy barabu sànni waaye li shayaatiin ñeel seytaane ya isa staraqu sama maanaam bu fekkee dañoo ñëw di déglu ay xibaar ñu jam leen jinne yi noonu doon def dana ko jàng ci kanam incha allah annaa kunnaa naquudu maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' al-aana yajid lahu shihaban rashada bu ne wa a'tadnaa préparé nañ lahum ñeel leen azaaba sa'iir mu galam safara wa lilladiina ñeel na gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi bi rabbihim ci seen borom azaabu jahannam mu galam jahannam wa bi'sa bon na al-masiiru mujj baa jahannama la ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ñoom mbugalu jahannam lay yàlla jox te ida ulqu ndéem sànneef na leen fiiha ca safara sa samiu da nga dégg laa saxiiqan ay yuuxu ñu nga yuuxu yu shahiq mooy ŋaaxu mbaam
waaye nag boo leen dugalee bi safara yuuxu gi ngay yuuxu moo tax ñu la shahid waxiya fekk safara sa tafuuru mu ngay bax te kaadu xaw na sax tamayus di xotteeku ñu la xay si ngir mer kullama ulqiya saa wu sànnee fiiha ca safara sa fawjun ab kuréel sa alahum laaj leen xasanatuha ñiy garde malaaka bay garde safara waaw alam yatikum nadir xanaa yéen ñu dugg safara nii xanaa yéen ab yonent yi ñëwutoon ci yéen alam yatikum xanaa dikkalu leen woon nadirun aji waaraate xaalu ñu ne balaa an kay xat jaa anaa dëgg-dëgg ñëwalu nañu nadirun ab yonent waaye fa kasab naa ñun ñoo ko weddi woon wa qul naa ñu wax ne maa nazala allahu yàlla wàccewul min shay'in ci dara in antum déet yéen illa fi dalalin kabir ndare boo ci réer bu biir ñu naa ñun kat yàlla yéen rek ñun de waaye ñun ba yonent yi ñëwee ñun ñoo leen waxoon yéen da ngeen a réer nekku leen ci dara wa qaalu ñuy wax ne law kunna bu ñu nekkoon nasma'u di dégg simaa'u tafahum aw na'qilu wala boog ñuy xelu aqlu tafakkur kon maa kunna kon du ñu nekk fi ashaabi sa'iir ñun de bu fekkoon ni déggoon nañ dëgg-dëgg waaye tamit xelu woon nañ dëgg-dëgg kon du ñu nekk tey fi ashaabi sa'iir ci waa safara waaye buur ne fa'tarafu ñoom wax nañ bi zambihim seen bakkaar waaye fa suxqan ak sori yërmande li ashaabi sa'iir ñeel waa safara fa bu'dan lahum an rahmatillah buur ne inna alladina naka gaa yi nga xam ne nag yaxshawna dañuy ragal rabbahum seen borom bil ghaybi ci lu fàddu mooy bu ñu nëbbatoo nga xam ne kenn gisu leen ah ñooñu lahum maghfiratun am na njéggal wa ajrun kabir ak yool bu rëy am na njéggal am na yool bu rëy aaya bii ñu bëgg a jàng yéefir ñoom ñoo doon waxante ñu ne bu ngeen di wax da ngeen di wax ndànk ndax yàllaay yonent bi yàllaay Muhammad bañ leen a dégg ñu ne bu ñuy wax nañuy yoralante ndax yàllaay yonent bi bañ ñoo dégg ñoom sax ñoom nanguwuñ ne sax ñoom yàlla mooy seen borom ñoom bu ñuy wax dañuy wax ne yàllaay yonent bi léegi yàlla ne waaw yéen wa asirru nëbbu leen qawlakum seen a wax aw ijharu bihi baa ngeen biral ko waxu leen ko ca kaw baa ngeen wax ko ci suuf innahu yàlla alimun ku xam la bi zaati sudur ci la ngeen di xalaat waxu leen ko waaw ki xam li nga war a xalaat loo xam ne yow xaaral boo ko sax foog boo ko ki ko xam kooku est ce que wax moom mën na ko réer déedéet innahu alimun bi zaati sudur ala dema ne yaalamu dana xam man xalaq ka bind waaye ci bind mbir kay dëgg kooku xam na mbir ma te boobu kooku al latif mooy aji ñeewel al xabiir mooy ki lañ kumpa huwa yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaxal def na lakum ñeel leen al arda suuf zalulan mu nekkal duñ tàggat loo foog suuf yaa ngi diggu nit bi jël tabax teg ko ci kawam diggal ci kawam di def lu la ci kawam te yëngu ndax yàlla ko tàggat bi ne teg waaye gis nga bu la daawal suuf kese bu suuf ne rëng-rëng boxal ci biir nga jëm waaw kon yàlla moo la tàggat suuf zalulan famshu dox leen fii manaakibihaa ci kaw suuf mooy ci mbedd mi wa kulu lekk leen min rizqihi ci ay wërsëgam wa ilayhi jënd ci suuf ak nusuur dekk te ëllëg yawmal qiyaama ci biir suuf ngay dekkee هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور bu ne a amintum mu tax ñun da ngeen a am sécurité da ngeen a wóolu man fi sama ki nga xam ne moo ne ci asamaan sultaanuhu wa qudratuhu noonu la ko fi waaye man fi sama rek ki nga xam ne moo ne ci asamaan ndax yéen da ngeen a am sécurité ay yàq sifa ba wan bikum ci yéen al arda suuf fa isa ci mbégte la xéewal tamoor bu ngay dem ay tataxarrak mu nga yëngu ci ko ndax yow ndax yéen da ngeen a ragal sax ndax yéen da ngeen a am sécurité am kóolute ne yàlla du xasu sax ngeen dugg si
am amintum wala yéen da ngeen a am sécurité man fi sama ci ki nekk ci asamaan an yursila ba yebal aleykum ci yéen xaasiban ngelaw luy riddeeku kon de fa sa taalamuuna yéen xam si ngeen a xam ne kayfa nadiri naka la nekkee suma xuppaate gi inzaari bil azab innahu xaqun da ngeen xam ne kon xuppaate gi ngeen xupp ci mbugal innahu xaq dëgg la wala xam sa dëgg-dëgg kasaba wetti na alladina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon ci xeet loolu daf ko def tasliya li rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam ngir defalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko weddi gi ñu la weddi bu mu la naqari parce que amoon na ñeneen ñu fi nekkoon ma yónni woon leen ñooñu dañoo weddi kon fa kayfa kaana nakiiri kon fa kayfa kaana naka lay nekkee nakiiri ay inkaari alayhim bi takzibi inda ihlaakihim naka lay nekkee maanaam ñoom weddi gi ñu ma weddi waaye buñ demee ba seen mbugal nag mbaa ba ñuy faatu nag léegi ñu doo wax ne innahu xaq loolu mooy fa kayfa kaana nakiiri bu ne awalam yaraw xanaa ñoom gisuñu ila tayri ci picc fawqahum bu nekk seen kaw saafaatin ñu ngay taral seen mbagg ya aw yàq wa yàq gëdd na ñu koy ngëb te maa yumsikuhunna jàppul picc yooyu ci kaw illa rahman nga ne moo yàlla waaw mu ne picc bii naaw nii léeg-léeg mu taral mbagg bi léeg-léeg mu bangu ba mu koy taral kan moo ko téye ba daanoo ba mu ko ngëbee kan moo ko téye ba daanoo allah mu ne foofu boo ko xoolee nga mën a gëm yàlla subhanahu wa taala waaye xoolal avion bi yow jéem a naaw nga ko dépp ngay def waa avion ñaata doomu aadama rek ak bëri te xoolal yàlla tuuti ci kaw daanu ak leneen loo xam ne mu ngi naaw ci biir jaww yi di dem awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaatin wa yaqbiduna maa yumsikuhunna illa rahman innahu yàlla basirun ku gis la bi kulli shay'in ci lu mën a nekk ñoom yéeféer yi dañ doon wax ne ñu ne ñoom seen xërëm ya bi maanaam ñoom dañoo tere gëm yàlla daal di wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sukkandiku ci seen xërëm ya ak seen alal yi ak seen bëri nga ñoom xam nga léeg-léeg mbooloo day jey nit mbooloo su nga léeg-léeg nit mel nen la waaye dem ba am mbooloo rek soppi kat bi ya soppi jëfin mbooloo da lay jey bu dee sëriñ nag ngay garanti rek ndax nag mbooloo mi topp nga foog ne yow léegi loo wax yaram la foofu garanti naa nangam fekk garanti woon dara sotti waaye mbooloo mel ne dee waaye alal tamit alal dafay jey nit léeg-léeg alal maanaam nga am alal boo far beew léegi dootoo mel na nga meloon léegi nag loolu moo dal yéeféer ñoom seen mbooloo ma ak seen alal ja ñoom ñu jàpp ne ñoom lépp lu ñu am ci alal seen xërëm bi leen koy def daal daf ko di gis koo xam ne lu mu am rek daa foog ne maanaam sëriñ bi mu topp moo tax te fekk diine yàlla la mooy gis nga parce que moom parce que yéeféer la ñoom ñu jàpp ne seen xërëm ya maanaam lu ñu am xërëm yi ko def waaye fuñ mucc rek xërëm yi ñoo leen si muccal da ngay gis ko dugg ci oto bi accident nga ne laa ilaha illa bu tool sëñ bi teg moo ñu xettale kon kay ñu dee bu tool sëñ fa idaa rakibu fil fulki da'awu llaaha waaye dawul ji falam maa ne jaaw itam bari waaye gis nga oto bi muy saaraat noonu doo dégg dara laa ilaha illa rek laa ilaha illa laa ilaha illa waaye bu ne runkum ba taxaw ba yow dantal la nga ne barke sëñ bi falam maa ne jaaw itam bari idaa hum yushrikuun loolu moo gën moo tax léegi nag yàlla ne waaye yéen am man haada moo tax xërëm bii alladi mooy li nga xam ne moom jund moo aji dimbali la mooy soldat la ñeel leen yan surkum boo xam ne daf leen dimbali mit buñ ne raxmante bokk yàlla ndax yéen seen xërëm yi ngeen jàpp ne ñoom ñoo leen war a dimbali wala si yàlla ah yéen kaafiruuna déet yéeféer ya illaa fi yowm dara ko ci ay wor rek lañ ne ñoom dañoo waru xam nga nit léeg-léeg nga topp dara da ba waru ca foog ne affaire bi noonu la ndax sa waru waaye fekk yow yaa waru waaye affaire ba nekkul noonu
mooy inil kaafiruuna illa fi guruur garrahum ash-shaytaan amman haada alladi mu ndax yéen seen xërëm yi xërëm bi mooy ki nga xam ne yarzuqukum daf leen di wërsëgal in am saka dem jàpp na wërsëg yàlla in am saka dem jàpp na risqoo wërsëgam moom yàlla ndax yàlla bu téye wërsëgam ndax yéen foog ngeen ne xërëm bi moo la jox wërsëg yéen déedéet bal li fi nekk lajju ñoom dañoo nuur rek fii utuwin ci rëy wa nufuurin ak sori dëgg mooy daw dëgg afa man yamshi mu ndax kay dox mu kibban di aju këpp ala wajhihi ci jëxam ja maanaam kii doxee jëxam bi de kooku ahda moo gën a gindeeku am man wala koo xam ne yem si day dox sawiyan di aju yem waaw xanaa ngay dégg nañ wala afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamsi sawiyan ala sirati mustaqim mun na musi xërëm yi yaakaar ngay am na leneen lu ci xam ñoom moo tax nitu aarif daal day waat day bëtt miir bi moom boo waxee rek bëtt na miir bu yàgg gis na li ci gannaaw miir ba dem afa man yamshi mukibban xërëm bi moom lan la man ay bant la yoo yet samp ko mu këpp ci suuf ngay jóor ay deret ak jóor leen ak doole ndax loolu moo gën a nekk jub wala am man yamshi sawi ala sirati mustaqim ay waay kon jaamu dëgg ndax ak jaamu caaxaan loolu bu wax rek nekk ci ay caaxaan ak nekk ci dëgg topp yonent bi ak topp seytaane bu ci gën a baax topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala sirati mustaqim loo teg qul huwa alladi waxal ne yàllaay ki nga xam ne anshaakum moo leen bind wa jaala lakum as-sam'a mu defal leen ay nopp wal absaara ak i bët wal afida ak xol boo mun a xalaatee waaye ànd ak li yëpp nag qalilan lu néew maa lool tashkurun mooy la ngeen di sant xoolal yàlla nim la joxee bët nga xool fu la neex yàlla jox la ay nopp mooy wax nga dégg yàlla jox la xol ngay xalaat waaye doo ci xool lu neex yàlla doo ci dégg lu neex yàlla xol bi doo ci xalaat lu neex yàlla sa yoon neew ci loolu mooy qalilan ma tashkurun mbokk yi affaire bi yàlla la wax dëgg xéwalu bët neex na de ah bu sa morom ñoon fi talal loxo di la omat ma ni nga koy ñeewentee ndax ñàkk bët pourtant yàllaa ko xañ bëtam yi jox la ay bët yow ba nga mun koo omat kon waroon ngaa sant yàlla ci xéwalu bët boobu pourtant am na kuy toog fii bu may wax moom du dégg ndax yàlla xañ na ko dégg yow lu ma wax nga dégg ko kon waroon ngaa sant yàlla ci xéwalu dégg boobu voilà in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha waaye problème bi rek mooy inna al-insana la zalumun kafar kon nañ sant xéwal yàlla qul huwa alladi zaraakum waxal ne yàllaay ki nga xam ne moo leen bind fil ardi ci suuf te wa tuhsharuuna def na leen boole yéen ñëpp ilayhi ñëw ci yàlla yàlla leen bind te gis nga nii ñuy dee kenn ku nekk di dee kenn ku nekk di dee ak lu mu bëri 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 wa ilayhi tuhsharuun bés dina ñëw ñu boole ñëpp dekki jëm ci kanam allahu subhanahu wa taala ku xalaat loolu yenn yi doo ci dugg wa yaquluna léegi nag ñoom gëmuñ loolu de wa yaqulu ñuy wax naan waaw mata hada al waad kii sonal nañ li muy wax nii kañ la in kuntum saadiqin bu fekkee ne wax ngeen dëgg wax leen ñu lii kañ la qul waxal ne innama al ilmu naka xam-xamu kañ lay ñëw inda allah nekk na fa yàlla wa innama ana nadirun mubin man waaraatekat rekk la moo tax gis nga am na yoo xam ne yonent bi sax du jël risque bi mu ne yawmal qiyaam mbugal googu xaw ma kañ lay ñëw man yonent bi man daal nadiru mubin man damay xubaate rek di waraate nee na bu dee sëriñu tey
moom ak am fit daf lay garantir fii ba yamal xiyaam mu dugal aljana te fekk de yàggul waaye moom jël na fitu garanti la dugal aljana bu yàgg ba gëm loola ko ba mu toppee bul julli ba mu toppee bul woor ba mu toppee maam jëmum topp ma rek dugal naa aljana du dëgg tappale rek moom sax xamul fa la jëm léegi laa xawla wala quwwata illa billah caaxaan yu bëri la te mu gëlëmal ñu bëri parce que am na ñoo xam ne seen gis-gis soriwul ñoom la wax rek dañ koy gëm fi mu ne nii am na koo xam ne yaakaar na topp gi mu topp sëriñam wallaahi gëm na ko ci xolam ba ne moo ko dugal aljanna te fekk loolu c'est faux loolu du dëgg loolu mënu dugal kenn aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne qul innama al ilmu inda allah wa innama ana nadiru mubin ba pare mu wax Fatima ne ko loo bëgg sama alal laaj ma waaye kanam yàlla mënalu ma la fa dara te Fatima doomam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sa jëf rek moo la fa mënal dara kon yéen ay caaxaan la de benn mbokk benn taalibe bu yeew bàyyam dafa gaañu ñëwoo sëriñ bi yéex a ñëw ñu xaar ko xaar ñëwul ba ñu rob ñu ko robee sëriñ bi ñëw ne nañ ma yóbbu ci bàmmeel xam nga rek mooy sëriñ ñàngal maan yooyu ñu dem yóbbu ci bàmmeel bi mu gër bàmmeel bi tëf waaw ñetti yoon ne xool ci kaw xool ci suuf loolu yëpp dañ la paase rek du dara mu ne kii yóbbu naa ko aljana yaa ne mu ne yóbbu naa ko aljana doom ji taaw bi ne ko sëñ bi may ma tuuti mu ne ko waaw mu ne ko sama bàyyi feebar ñu woo la gisuñu la mu dee yow yëgoo si dara léegi nga ne da nga ko yóbbu aljana léegi ñun liñ bëgg mooy nga dekkilal ñu ko ndax doyal guñ ci léegi liñ bëgg mooy nga dekkilal ñu ko mu génnaat ndax ñun doyal guñ ci mu ne loolu moom yàllaa ko man mu ne ko kon yàllaa yóbbaale aljana ok kon gis nga taale bu yeewoo ko waaye am na koo xam ne gis nga bu sëriñ bi ñooy wax loolu rek moom gëm na mu ngay cëpp suuf sama baay aljana la jëm sëriñ bee ko wax sëriñ ba xamul sax moom fan la jëm di dëgg qul innama al ilmu inda allah wa innama ana nadiru mubin falamma ra'awhu ba nga xamee ne gis nañ mbugal ma ba'da al xashri zulfatan muy aji jege sii at ay iswaddat maanaam ñaaw na ñuul na wujuhu alladina kafaru xar-xaramu gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa qiila ñu daal di wax ne leen hada lii de mbugal mii alladi mooy mbugal ma nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tad'uuna maanaam di woote bi moom mooy biir doon weddi mu ngi nii wala mbugal mii mooy mbugal mi nga xam ne moom lañ leen doon woo di leen ko xuppee ngeen di ko weddi mbugal maa ngi nii kuntum bihi bi inzaarihi tad'uun ay annakum la tub'asuun wa hada xikaayatu maanaam ngeen ne yéen da ngeen a waxoon ne yéen du ngeen dekki kon mbugal amul mbugal maa ngi nii loolu la kii garde safara di leen wax qul araaytum léegi nag ñoom dañ doon wax naan yonent bi daal daa war a dee rek ñu nopp kii daf ñoo sonal maanaam yàkkamti pour yonent sallam dee am yaquluna shaa'irun natarabbasu bihi raybal manuun moo ñu ne kii daal na dee rek ñu noppal yonent bi ne leen waaw qul waxal ne araaytum mu tax yéen gis ngeen in ahlakani yàllaahu ndéem yàlla rey na ma wa man ma'iya ak ñi ànd ak man aw rahimanaa sax wala yàlla yërëm ñu ba ñoom bëggal waaw fa man yujirul kaafirina min azaabil aliim yéeféeri ñoom maanaam kan moo leen di musal ci mbëggalum yàlla maanaam man su ma dee ak su ma ñàkk a dee ñoom musalu leen dara su ma dee ci loxo yàlla nekk su ma dund ci loxo yàlla nekk waaye su ma dee terewul yàlla duma leen su ma dund terewul yàlla duma leen qul waxal ne huwa moom arrahmaanu yàlla amanna bihi gëm nañ ko wa tawakkalna wakiilu nañu alayhi ci yàlla fa sa taalamuuna xel si ngeen a xam man anakan huwa moom fii dalaalin mubiin moo nekk ci réer gu jub réer gu biir qul waxal ne araaytum mu ndax yéen gis ngeen in asbaha ndem xëy na rek mooy dem mujj na maa ukum seen ndox ma xawran di aji ngiis fa man yatikum kan moo leen di jox bi maa im mahin ci ndoxam sewal ndoxam teen fa man yatikum maa im mahin mooy kan moo leen di xëcc robinet nga ne waa robinet bi kay maa ko xëcc maa fay mu ñëw ku la jox xaalis boo xëcc
allah faman ya'tiikum bi maa'in ma'iin nga ne teen bi maa ko gas ku la jox kàttan boo gasee waaye ndox ma kan moo ko génne ci suuf faman ya'tiikum bi maa'in ma'iin kon waxal rek in ra'aytum in asbaha maakum xawran mooy yow boo ñàkkee dara loolu nga ñàkk ku la koy joxati ndax seen xërëm yi mën na leen ko jox déedéet yàlla rek moo ko mën a joxe suuratu nuun ñu ne suuratul qalam saaru nuun wal qalam wala boog ñu ne saaru xalimba bi mu ngi wàcc Màkka juróom fukki aaya la ak ñaar borom bi ne nuun wal qalami wa maa yasturuun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin aziim borom bi ne nuun mu ne maa ngi gën ci nuun ay nuun kon benn la ci xuruful xijaa yi nga xam ne wala maa u tafsir nopp nañ ci ñoom bu ñu dañuy wax rek allahu alam bi muraadihi waaye fekk nag dañ ko firee te mooy allahu alam bi muraadihi loolooy firi xaqiqa allahu alam bi muraadihi loolu rek ay firi bu dëgg la de ñoom dañoo jàpp ne dañ koo réere waaye lañu wax du réere lañu wax dëgg la ko par ay naxu di koy firee par ay usul ak kalaw kalaw déedéet loolu alquran da koo njëkk alquran lenn rek moo ko njëkkut mooy leer waaw kay kon alquran leer a koy firi waaye alquran diñ koy firee ci ay adawaat moo tax boo ko jénnee firi ci ay adawaat da nga am ay yoo xam ne boo fa yeggee da ngay gat kon force ko jox ko yàlla rek nga ne allah alam bi muraad yi kon yow waroo firi parce que ñooy déglu nag nga naan lii kenn xamul boo xamul nag kon yow waroo woon jël alquran bi firi maadaama yaa ngi yegg ci benn baat wala nga yegg ci beneen aaya boo xam ne nga ne yow xamuloo ko rek su waa waroo firi alquran waaw kay ñun ak ñu koy xam dëgg la kay allah alam muraad yi waaye li ma faral di wax ma ne allahu lay lijjanti moo tax waaye boo lijjantee allahu rek da nga xam ne dañ koy xam wa maa yasturuun maa ngi gën ci li nga xam ne malaaka yi ñoo ciy bind yaa xam nga ne borom bi subhanahu wa taala bu dee xaqiqatan du gën ci ay malaaka di luñ dund sa dégg-dégg moo yem foofu yow nga ne yàllaay ngën ci nuun gën ci xalimbaam ba xalima boo xam ne yàllaa ko bind sàkk yàlla lan la cee gën nuun bi nga xam ne yàllaa ko bind lan la cee gën wa maa yasturuun malaaka yi bind malaaka yi di bind léegi bindu malaaka yooyu lan la ci yàlla gën waaw yow sa bopp bi dina tijjee boobu moo tax yow boo ñëwee rek fay daal xam nga yem ba nga ne yàllaa ñu gën ci bindu malaaka yi yàlla si gën kon alquran lépp da ngeen koy wëy de ci boobu baax a baax wa maa yasturuun waaye moom loolu la firi waaw te lañ nekk nag waaw léegi gars yi ndeysaan loolu mën a dégg kon waxal loolu mooy wa maa yasturuun ay al malaayika min al xayri wa salaahi di malaayika yi di bind ci lu baax ñu ne yàlla ci loolu lay bind mu wax lu gën mu ne maa anta déet yow Muhammad bi ni'mati rabbika bi majnuunin xiwal bii yàlla jox la boo ci dof de fekk ñu ne yëru sa dof la mu ne ko wa inna laka naka nekk la ñeel la ajran yool boo xam ne xayra moom noonu nekk luy dagg yow am nga yool boo xam ne yool boobu du dagg sallallahu alayhi wa sallam wa innaka naka yow Muhammad la ala xuluqin yow kowe jikko nga azimin bu rëy kon yàlla mu ngi taggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rëy wa innaka la ala xuluqin azim moo tax jikko mooy sang ci sang la daa fekk jikko ja baax sang ay melokaan la yooyu ràngoo nga doog a nekk sang du soxor
sang bi du siis sang bi du iñaan sang bi du rëy te day nangu ndogalu yàlla ci jaam yëpp koo koy sant lu jaam yi am mu gërëm ko moom lu mu am sante ko allahu xam ne allahu rek waaye fa sa tubsiru xel si ngaa gis wa yubsiruuna ñoom tamit xel si nañoo gis bi ayyikum ana kan ci yéen almaftun mooy dof bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne moom dof la yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dikru innaka la majnun yow mi nga xam ne dañoo wàccee ci yow alquran mu ne ko yow de innaka naka yow mii la majnun ndax wax yi muy wax sallallahu alayhi wa sallam buy jàng alquran wala buy wax ne yàlla nee na ñu ne xoolal dof bi rek yow ban yàlla moom yàlla am di gisul ñun ñu ngi nii ñun suñu yàlla yaa ngi nii léegi mu fi indi beneen yàlla gis nga tamit noonu la mel tey gis nga booy woote tawhiid ilaahiyya tey yow ab dof lañ lay jàpp jàppee la ci ku nekkul dara te fekk yow yaa nekk ci dara moo tax saan wa demoon démb rek moo del si tawhiid dafa naqari saay woo ci nekkee ndax ak saru naas li gën a bëri ci nit ñi ñoom dañoo nekk ci beneen wet beneen fànn bi moo tax boo indee lu wuute ñoom seen pas-pas nga dégg ñu la yow am dof nga te fekk doo dof bi ndax sallallahu alayhi wasallam daa fekk ñoom ñu am beneen pas-pas bu ñu pas te mooy yàllaay bant ak yàllaay xërëm ak yàllaay nangam ñu ne leen déedéet qul huwa allahu ahad yàlla kenn rek la wax dëgg yàlla luñ koy wax ab dof la waaye pourtant doful kon yow mi ko doon tamit taxaw di woote pour tawhiid da nga dégg nga dof la kay waaye borom bi ne fa sa tubsiru wa yubsiruuna bi ayyikumul maftuun inna rabbaka naka sa borom huwa moom a'lamu ku xam la bi man dalla te ka réer na an sabilihi ci yoonam wa huwa yàlla a'lamu moo xam bil muhtadin ci ñu gindeeku yàlla af'al tafdil doo ko firlee yàlla amul ku muy gën loo bi maanaam a'lam moo gën a xam ne ko déedéet yàlla kan lay gën a xam lante yàlla xam lante wu la kenn moom rek a xam bu dee yow la nit yow yaa am af'al tafdil nga naan yow yaa gën a xam diw wala yow yaa gën a mën diw loolu ci nit la xew waaye xamul ci yàlla moo tax af'al tafdil ismu faa'il rek nga koy firi falaa tuti' bul topp al mukazzibiina ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ndax ñoom won bu ngéeju nañ law tudhinu boo nooyaloon say wax ñeel leen ñoom tamit fa yudhinuuna ñu nooyal seen mbir ñeel la yéeféer yaa ngi bëgg léegi rek maanaam yow nga bañ a waxati ñoom ci seen yàlla ji dara ba ñoom tamit ñu bañ laa saagaati waaye buur ne wala tuti' bul topp kulla xallaafin képp koo xam ne giñaakoon la mooy ku bëri ngëñ ñu ne mu ngi wàccoon ci Walid ibnu Mughira alxuraan daf koo xasee juróom-ñeenti jikko mu ne moom xam na juróom-ñetti yëpp waaye benn bi moom la yaayam la koy laaj mu dem ci yaayam ne ko yaay yonent bi xasee na ma juróom-ñeenti jikko métti na ma lool mais xam naa ne mu ngi ci man waaye am na benn boo xam ne yow rek yaa ma ko mën a leeral boo mu ko leeral dinaa la ren mu ne ko lan la mu ne dafa ne man xallaaf la mahinin hammazin masha'in bi namim manna'in lil xayri mu'tadin athim utullim te ba'da dalika zanim boobu moom a jaaxal la mu ne man doomu njaalo la kon gis nga ba ni ko yàlla di xasee ne zanim moom yëgutoon ne doomu njaalo la yaa ji ne ko ay la yéwén dëgg la ne ko gis nga sàmm bee ngay sàmmloo sa gàttu baay yee mu la jur sa baay yàlla daf ko nattoo mu nekk ay niin yi maanaam koo xam ne rek mënul jote ak man ma xam ne alalam ji ak nguur gi bu fekkee fexe ma ba am doom kon lii day naax saay mu ne ma jàppal sama bopp sàmm bële yow ci nga juddoo sàmm bee mooy sa baay léegi alxuraan ne nag ku mel noonu juróom-ñeent jikko yi ku nekk ci yow bu la kenn topp mooy wala tuti' bul topp kulla xallaafin koo xam ne loo wax mu gëñ am na de koo xam ne xallaaf la moom loo wax di mu ne wallaay nangam wala moom loo wax rek gëñ kulla xallaaf waaye mahiin koo xam ne ku doyati la
xammaazin piisukat la bi maanaam day jëw ci ay piisoo ko rek dafiy jëw xam nga ñoo xam ne dañuy wax ak yow ci ay bëtë gi ci ay façon rek ñu maanaam am na lu ñooy piisoo seen bëtir ñu pat patal ko noonu rek ñu lay wax daal nangam wala ñëpp toog kii wax ñu bëgg laa wax ne waxut dëgg ci ay bët lañu la koy wax léegi xaw ko pat patal xaw a ree xaw a siin yow boo comprendre nga xam ne muy waxut dëgg loolu mooy hammaaz waaye mashaa'in binamiim koo xam ne doxaakoon la ci rambaaj koo xam ne moom fu mu toll rek dafay dox di rambaaj ci diggante nit ñi waaye mannaa'in lil xayr kooku lépp loo xam ne ak mbaax la daf koy tere waaye lépp loo xam ne ak jëfandikoo kaay la daf koy tere waaye kooku mu'tadin moom aji jalgati la mooy foo ko fekk day tooñ waaye athimin ku bakkaaru la foo ko fekk day def bakkaar waaye utulin ku rëy la ñu ne utulin ku rëy gannaaw la waaye ñu ne utul mooy ku rëy koo xam ne masalan comme tey buñ bëggee jàpp nit tëj ko xam nga foofu du ne ko ay ñoxol xob ñoo fay nekk de ay ponk la fay nekk ñëw jàpp la yóbbu la tëj la kooku mooy utul ku am doole ndax xuduuhu faatiluhu mu ne ba'da zalika gannaaw loolu nag gannaaw lu yëpp nag zanimin doomu njaalo la al ci ne kaala moom nekk na rek za maalin di borom alal wa baniina ak i doom isa tut daal dem jàng nañ ali ci moom ayatuna alquran jële xaala bu ne lii ñu jàng asatirul awalin fenu gaa yu njëkk yi rek moo tax ku ne jaar def ku nekk rek jaar def moo tax luñ la wax rek mu ñal yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon di jàng alquran yéefari ko naan asxiya asatirul awalin bi maanaam lii fenu gaa yu njëkk yi rek mu ñu rek ndeysaan waaye pour de mu ñal rek moom sanasimuhu danañ ko mandargaal alal xurtuum ci bakkanam xurtuum mooy bakkanu ñay wala bukki wala bu mbaam xuux léegi nag maanaam bakkanam ba ni ko yàlla doy dale mu tuddee ko xurtuum xare ba dar lañ ko njoof mooy sanasimu alal xurtuum mooy bakkanam ba bëri ko dagg xare ba dar mu dem xare ba dar ñu njoof bakkanam léegi nag yàlla yaa bàyyi ko mu wéraale noonu loolu nekk alaama ci moom bërim dee mooy sanasimuhu alal xurtuum innaa naka ñun balaw naahum ñoo nattu waa Makka bil qaxti wal juuci kama balaw naa comme ni ñu nattee woon asxaabul janna waa tool ba dafa am gaa yu am tool bi naag toolu mango masalan ak tabarma tool bi meññ lool rafet lool waaye saa wu ñu xëyee ñoom dem tool ba rek masaakin yi dem ak fuqaraa yi may leen ñu ñoo soof waay léegi nag ñu ne xamul ñu defam dañu jàpp benn bés boo xam ne ñun waa tool bi rek maanaam ñun ñooy dem daggi ko waaye dañu teel a dem balaa miskin yee yeewu ñu dagg lépp bu ñëwee jaay ko ndax xam ne miskin yi noppal bi te gën a am xel ci ñoom ne leen te ñoo bañ a def loolu miskin yii li leen di jox baax na ci yàlla te ñoo sant yàlla ñun ci lu ñu yàlla jox nii ñu ne ko yow jógal fële waaye da ngaa dox da ngaa jéem a waane fii xam nga da nga koy dégg fii ñu waxtaan ba dugg ba déggoo ñu ne fajar ñu tëb ay 5 heures du matin ñu yeetanti ñu ne nañ dem toolu balaa miskin yi yeewu ñoom ñëpp ñu yeetante fajaru dem balaa ñoo dem fa taaba alayha taifu min rabbi yàlla yónni soldat bu ñuy wax safara mu lakk lépp raafal ko ba mu ñuul kukk ñu ñëw gis tool bi ñuul kukk ñu ne ñu dañoo jaawale xool gis alaama yi nga xam ne moo leen di woote seen tool la ñu ne pourtant jaawale wuñu de waaye bal nahnu mahrumun yàlla xañ nañu nag suñu tool léegi waaj ne leen alam aqul lakum lawla tusabbihun danaa la waxoon wax naa leen ne dañu waroon sant yàlla ci li ñu yàlla jox ñu ne waaw wax nga dëgg de léegi nag yàlla di nag waa Màkka gis nga ni mën nattoo waa tool yi noonu laa nattoo waa Màkka is aqsamu ba ñuy gëñ ne la yasrimunnaha danañ dem dagg meññiti tool ba musbihiina mbiroom ñu de waaye xëy moo jamonoy xëy wala yastasnuuna waaye ñëw waxuñ bu soobee yàlla mooy setew waxuñ bu soobee yàlla bur ne fa taafa daal di wër alayha ca tool ba taifun génn aji wër min rabbika bàyyi ko sa borom mooy benn soldat sa borom ñëw te mooy safara waxum te fekk ñoom naa imul ñu de waaye nelaw yàlla lakk ci guddi gi fekk ñoom ñu ngay nelaw fa asbahat
mu mujj moom tool ba kas sariim mel ni lu ñuul kukk mooy lëndëm lëndëm bu ñuul maanaam tool ba léegi boo ñëwee noonu lay mel fa naa daw ñu wootante musbihiina jamonoy xëy an uxudu xëy jot na waay gars yi nañ dem ala xarsikum bu fekkee te ne ñu woote téléphone kar aca boog ñu dem maa ngi taxaw tar naa bari an uxudu xëy leen ala xarsikum ci seen mbay ma in kuntum saarimin bu fekkee ne namu ngeen koo daggi fan talaqu ñu boy waxum ñoom yeta xaaf ñu ngay nëbbu gis nga nangu woo sax dox bu baax ndax foog nga ne sa tànk yi sax masaakin dañ koy dégg ba topp leen waxum yeta xaafatuna moo ñu ngay nëbbu allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin ci ne tool ba moom tey benn miskin du fa dugg waxadaw ñu xëy qaadiriina di waay njort na ñoom mun nañ ala xardin ci tere fuqaraa yi ñoom ñu foog ne ñoom mën nañoo tere fuqaraa yi ba luñ lekk ci seen tool ba loolu mooy waxadaw ala xardin qaadiriina alay ay fi dannihim bi maanaam ñoom ñu nga njort ne attan nañ ala xardin mooy ci xañ fuqaraa yooyu bur ne falammaa ra'awhaa bañ demee ba gis tool ba ak ni mu ñuulee xaalu ñu ne innaa ñun de la daalluuna dañoo réer lii nekkul suñ tool bi bañ demee xool ba xam ne seen tool bi la bal ñu ne bal li fi nekk mahrumuuna dañ ñoo xañ meññitam qaala daal di wax awsatuhum ka gën ca ñoom ñu ne alam aqul lakum xanaa waxuma leen woon ne lawlaa tusabbihu lu tee ngeen sàbbal yàlla waxuma leen woon ne nañ tuub sant yàlla qaalu ñu ne subhaana rabbina sell ñeel na sunu borom innaa naka ñun de kunnaa nekkoon nañ zaalimiina di waay tooñ bi man'il fuqaraa yi xaqihim ñun daal tere giñ tere woon fuqaraa yi seen xaq gi ndikite yow ñun ci lañ tooñee moo tax li la yàlla jox ci fuqaraa yi de dangaa yor bitig di jaay chaque année calculer nga génnee asaka jox fuqaraa yi dangay bay saa wu ñoree calculer nga génnee nga jox fuqaraa yi xataa bala ngay bay asaka waru ci waaye génne ci sarax fuqaraa yi daf lay musal ci làmmiñ daf lay musal ci cat musal la ci gën te xamoo kuy lekk sa alal kooku mun laa def dara mu jàpp siru la moo tax gis nga ko nit ñi bu gaa yi jóg diwti sëriñ déedéet yow del joxe rek fexeel ñi nga xam ne say doon lañ fexeel ñuy lekk sa ñaq rek dara mënuñ ko ci yow loolu mooy galaaj gaa ngi dem ci jalankat yi nangam yow boo génnee ne ko saa waay 5 000 ak ñi de dépassol tey mu dépasse wala sax moom mu jël semaine boobu paas si dem uti sëriñ day sonn rek amul si dara kon joxe loo teg fa aqbala daal di jublu nag ba'duhum seen ñenn ala ba'din yatalaawamuuna ñu nga yeddante léegi nag ñoom ñenn nag ñu ngi xuloo yu ne ko yow mii la yaa ko wax mu ne ko du man yow la ki ne ko yow la kay parce que yaa waxoon nanga ma nanga ñoom ñenn ñu xuloo fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalaawamuuna qaalu ñu naan yaa waylanaa koy toskare ñeel nañu inna kunna zaalimiin ndi ko ñun inna kunna taaxiin ñun nekk nañ di ñu bew asa rabbuna wér na sunu borom an yubdilanaa aw an yubaddilanaa lépp baax na ba mu wottal ñu xayran lu gën minhaa ci tool bii innaa naka ñun daal raaxibuuna waaye xeem lañ ilaa rabbina léegi daal ñun bàyyi lañ lépp ñu yëm ci yàlla bur ne kazalika naka moom ma mbugalee gaa yi doon tere miskin yi seen xaq al azaabu noonu lay mbugalee mboolem koo xam ne daa wuuteeg suñu ndigal wala azaabul axira mbugalu alaxira akbaru moo gën a rëy law kaanu yaalamuun bu fekkee ne xam ngeen inna lil muttaqina naka nekk na ñeel ñi ragal yàlla inda rabbihim fa seen borom jannaati naim ay toolu xiwal afa naj'alul muslimina ndax ñun dañuy def jullit ñi kal muslimin fekk yéeféeru ñi ñooy wax ne ñu ne buñ dee maanaam ñoom ñooy gën jullit ñi ndax ñoom fa leen yàlla teg ñoom du fa teg lan ñi nga xam ne ñooy mu'miniina yi yàlla ne déedéet ndax ñun dinañ def jullit ñi kal muslimina ndax ki gëm ak ki gëmul ndax ñun dinañ ko yemale déedéet waaw mu ne waaye yéen maalakum lan moo leen ñeel mooy lan moo xew ci yéen
kay fa tax ba ngeen di àtte bu bon bi te mooy yéen yéeféer yi yéen a gën a baax place jullit ñi am lakum wala sax dafa nekk ñeel leen kitaabun téere boo xam ne tadrusuuna da ngeen jàng fii ci moom inna lakum wala nekk na ñeel leen fii ci téere ba lamaa taxayyaru la ngeen tànn am lakum wala sax dafa nekk ñeel leen aymaanun kóllëre alaynaa ci ñun yàlla baalixatun bu dëgër ilaa yawmil qiyaama déedéet lii mu amul inna lakum naka nekk ñeel leen lamaa tax mu la ngeen ak yéen li ngeen di wax ne ëllëg yawmal qiyaama maanaam jullit ñi ñooy nekk fu bon ëllëg yéen a fay nekk yéen salahum laaj ngeen ayyuhum anakam ci ñoom zaim moo garanti bi zaalika ci loolu am lahum wala sax dafa nekk ñeel leen ñoom yéefari shuraka ay yàlla waaw nee na bu fekkee ñu am nañ yàlla bu dul man fal yàtu nañ indi bi shuraka ci seen yàlla ñu waru leen in kaanu saadiqin bu fekkee wax nañ dëgg waaye fàttalikul yawma yukshafu bés boo xam ne danañ wuññi an saaqin ci peeru tànk ya loolu kinaaya la ci ne bés bu tàng lay doon xam nga boo demoon xare ba bokk say yéere kay yaa ngi fas yéene daw boo bëggee xeex nooy def da ngay ogosu xam nga doo bàyyi tooy muy ral suuf ndax lay da lay baare waaye damay ogosu ba sa eer yi dëgër ba nga xam ne ma amul dara lu lay baare ah gaa yi jàng aar xam nañ loolu boo bëggee weex tuwee bi da koy xëcc ndax boo ko deful boo sànni ab yu ko jëri wala kii léegi du dem kon yow ma yëg sama ansaar loolu dàkkanteel la ci ne maanaam yawmal qiyaam bés bu garaaw lay doon bés bu tàng jër nga xam ne danga gis koo xam ne day xëcc tubeem ñu ngir fas yéene daw yàlla na ko foo daw ay nan ma fa dawwaay bi fan la yàlla na ko déedéet amul dawwaay de fii kenn du daw loolu mooy yow yëg sa ansaar buñ ko waxee rek léeg-léeg arab sax da koy wax ci wàllu ci arab ne kashafal harbu an saaq kashafal harbu an saaq bu ñu ko waxee mooy xare bu tàng na de boobu jàmbaar rek dafay taxaw loolu kon loolu mooy yow yëg sa an saaq mooy mu ngi wane ne yawmal qiyaam bés bu tàng lay doon mu ne nag bés boobu wa yad'uuna dañ leen woo ila sujuud bu ñu nee ba yawmal qiyaam ñu ne kaa leen ngeen julli sujjóot waaye fala yastati'uun xoolal bu ñu ko wootee ñëppay ñëw pour bëgg a sujjóot waaye képp koo xam ne daanoo sujjóot fii ci àdduna doo mën a sujjóot fala yastati'uun ñoom duñ ko attan yaa ngi gis koo xam ne bu bëggee sëgg rek fat day julloo day sëgg-sëgglu ba fa mu ne fat ci suuf maanaam affaire bi laal ci suuf gannaaw waaye dugg na sujjóot laa hawla wala quwwata xaashi'atan muy aji toroxlu absaaruhum seen bët ya mooy ñu yërëmtalu xool ci suuf tarhaquhum muur na leen zilla ak toroxtaan kon boo xamee ne yaa ngi fii doo julli ëllëg yawmal qiyaam toroxtaan moo lay muur fa waylun lil musallin alladina an salaatihim saahuun xoolal ñii julli sax toskare ñeel na leen ñii sàggane julli waa léegi yow boo julli na ko fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna illa man taaba wa amana wa amila salihan mu ne am na ñeneen ñu fi nekkoon waaye xam nga lu tax ñu dugg safar sàggane julli sàgg la adaau salaata sàggane julli waaw léegi nag kii julli na kon julli moo di lépp sallallahu alayhi wa sallam wax na ne di nekk suñu diggante ak kéeféer bi mooy as-salaah julli li tax ñu lay wooyee jullit kii ñu ne ko yéeféer mooy julli bu la kenn rey kenn amul maqaama ba mun laa tere julli te amul benn nitu yàlla bu ko wax ay évente la rek mais amul benn nitu yàlla bu wax ne bul julli topp ma te bul julli amul boo julliwul ab yéeféer la ku la sant nga ñàkk a julli yéeféer la ay kaay bi man maa ngi toll ci maqaam boo xam ne maa lay garanti jëm ñàkk a julli ay tappale la moo tax muy julli moom du moom mu nga julli ba pare mooy la yóbbu julli loolu ñàkk waroon na ko islam dafa am nu muy doxee nit ñi moo tax nit ñi neexu ñoo yee wallaahi neexu ñoo yee dafa am loo xam ne sa xel waru ko mën a nangu boo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee xoolatuñ wàllu yi xoolatuñ xutb xoolatuñ kenn boo ko yonent bi moo garanti di leen wax garanti bu yàlla waxee naam bu rasulaay waxee naam bu keneen waxee ñu xool bu def
dëppoo dëgg ñu jël ko bu dëppoo dëgg ñu sànni ko lii mooy dëgg waaye ay sëriñ bi dafa daa am maqaama nee na naa bàyyi julli nee na mën ngay naa koy liggéey rek nga xam ne ay tappale la ñu dugg ku juddul boo dee lakk li ma jàng alxuraan la de waxuma fi dara alxuraan ko wax damay nettali loolu rek wa qad kaanu yud'awna ila sujudi ñoom nekkoon nañ di leen woo ci julli waaye waxum ñoom saalimun dañoo bañoon ñu ne ñun duñ julli jamono bi may nekk Dakar bokk na ak benn bokk kër damay gis moom day jàpp rek waaye du julli te fekk kër gi man maa ko doon gardé boobu maa ngi jàng après ñu may fay waa ji ñëw fa liggéey si muul mu ne amuñ fu ñu nekk ma hébergé leen ñoom dañuy jàpp waa ñu ma gis ñu julli léegi fiiraange boobu jàpp man léegi ma laaj leen ko waaw yéen la moo tax ñu leen jàpp ñu ne ma ñun duñu julli waaye dañuy jàpp nag mu wax benn kuréel ñu ne ñun foofu lañ bokk waaye mu ne ma tey suma sëriñ bu ma wowoon suma bàyyi woo ma damay bàyyi ndigalu damay bàyyi suma bàyyi dem suma sëriñ mu ne ko ah mu tudd benn dëkk mu ne dëkk boobu ni mu soree bu fekkee sëriñ da ko woo maanaam doonte amul paas dafay dox ba foofu waaye nag bu ko bàyyee woo moom day négocier ba xam ndax dana am wala di te gis nga loolu pas-pasam la te loolu sëriñ bi moo ko gëmloo sëriñ bi ko gëm leen topp ma moo gën topp sa baay topp ma moo gën topp sa yaay gis nga ba tax na loolu nekk aqidaam ku gëm la gis nga lu ñu xëy mool ñaari fan ñetti fan ñu envoyé ko nee na moom loolu mooy julleem loolu mooy waram loolu mooy léppam te pourtant loolu aqidaam la te sëriñ ba mu topp moo ko def ci moom est-ce que loolu dëgg la sëriñ bi loolu musiba la loolu la ci li ñuy yeew ndax lan alal liggéey rek jox ko ngir mun a teet jógee fi samp doomam ngay jox doomam ci lim xoolal risque bëri boobu ngay jël te bu fekkoon sax risque bi sax boo paree après yow da nga doon dara yow waaye doo doon dara taalibe ngay doon ci kanamam ba dee di sol ay sagar doomam ñëw nga nekk taalibeem ci kanamam ba dee yow tamit sa doom ñëw nekk taalibe ci sa doom ba dee kon loolu doo jël benn risque ah tax laa bàyyi ndigalu yàlla tax laa bàyyi ndigalu rasulullah tax laa bàyyi julli ba pare nga dee alak kon moo tax da ngay alak ci àdduna alak ci àlaxira ku dul julli waaye buur ne xoolal rek yàlla moo wax mu ne fasar nii bàyyi leen ma rek bàyyi ma yow Muhammad wa man yukazib bi hada al hadis ak ku weddi alquran ji sa nastadrijuhum dinaa leen jàpp min haysu laa yaalamuun foo xam ne ñoo xamuñu yàlla mu ne man yàkkam ci moom par ndànk laa leen jàpp qalilan fa qalilan kenn par kenn sa nastadrijuhum min haysu laa yaalamuun te wa umlii lahum dinaa leen muñal yàlla gis nga booy def lu bon nii yow la dàq muñal sax jox la wërsëg bu yaatu nga yor ay milliards wa umlii lahum inna kaydi matiin yàlla mu ne yàlla du fexe nag inna kaydi naka su ma fayu pexe bi matiinu yàlla day fay pexe waaye yàlla du pexe yow la nga doon pexe parce que sa pexe gu bon googu dara yàlla fay waaw ñii ñoom lan moo leen te ne ñu ànd ak yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala boog am tasaluhum wala yow da nga leen di laaj ajran pay ci pour nga waxal leen li may wax man ndax da nga leen di laaj pay te foofu ñoom min maghramin ci bëgg loolu nga xam ne moom nga leen di laaj musqalun moo tax ñu diis ba mun ñoo ñëw topp la am indahumul ghayb wala sax ñoom dañoo xam lu nekk ci lawhul mahfuz fahum ñoom yaktubu lañ ñu koy bind wala ñoom dañoo xam la nekk ci lawhul mahfuz ñoom déedéet lii yëpp nekkul laajoo leen dara te ñoom xamuñu ghayb waaye kon nag yow bàyyi leen rek seetaan leen ak man léegi nag fasbir muñal li hukmi rabbika xam nga lii daa métti mooy yàlla na ko ne muñal de bul jàpp ne kii woo naa ko comme ni ñu koy déggee léeg-léeg léeg-léeg ndeysaan masal comme Irak ak Amérique jamono bu ñuy xeex ndeysaan benn mbokk dafa toog si suma néeg ba yàgg rek mu jooy dama si bi ana yàlla waaw mu ne ma xoolal ñii yéefar yi ni ñuy def jullit ñi xanaa yàlla nekkul ndeysaan ndax lan ndax métti bi muy gis ñu koy teg jullit ñi
waaye xoolal Palestine kon yow sa xel mi day laaj ne ana yàlla ndax yow looy bëgg la ñi nga xam ne ñi ngi jalgati rek yàlla duma leen léegi ngay bëgg waaye Seydina Muhammad tamit ñi nga xam ne mu leen di woo ñu koy wécc di ko saaga lu muy bëgg mooy lan yàlla duma leen léegi yàlla ne ko ne déedéet fasbir li hukmi rabbika yow duma ñàkk duma sa yoon newu ci léegi yow muñal rek ba sa mbiram sa borom ñëw ci alak leen ak ñàkk leen moo tax mbir bi yàlla fasbir li hukmi rabbika waaw léegi nag bu dee fàqamaan bi moom boo waxee la ko neexul mu ne kii bàyyi leen danaa ko duma danaa ko rey mu koy damm léegi toroxal yow koo mën a toroxal koo mën a damm yow yaa gën a torox ñëpp yaa gën a damm ñëpp toskare ñëpp mënoo dara tus fasbir li hukmi muñal ñeel atte sa borom waaye wala takul bul nekk ka saaxibul xuuti ku mel ni borom jën wa yonti yàlla Yunus problème boobu la amoon dafa ñaan yàlla pour yàlla toroxal ay nitam yàlla won ko benn alaama pour won ko ne nangul naa la ba yàgg mu dindi ko fekk dëkk baa tuub Nuux mer ni léegi la moo tax mu ñaan yàlla yàlla defalu ko lam ko wax gàddaay ne day fàq gàddaay ba fekk dem ci benn tefes fekk fa géej benn gaal mu dugg ci ne dem na ni moom day def ndax dafa mer kala mer yàlla yàlla na ko waaw yow mën ngay mere taal yàlla bàyyi ko ba mu dugg ci biir géej yàlla rëng-rëngal gaal ga commencé suuf gars yi ne lii de bu ko mosee def daa am kuy daw xaaral ñu wante mu dal ci moom mu ne da ngeen a juumle ñu wante waat mu nekk ci moom mu ne est-ce que juumu leen ñu duraat bu ñëwaat ci moom gars yi na ko yow la gars yi jàpp rek utum leen sànni géej defal benn soldat bu ñuy wax jën mu ñëw ne ko farax wan na ko 40 jours mu sonn lool mu tuub la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin gis nga ba mu waxee lii jën wi attanatul leeru laa ilaha illa allah rek jën wi sànni ko mu dali ca tefes ba moo tax mu ne ko bul nekk nag yow comme borom jën wa nga xam ne moom dafa meroon ngir ne lan maanaam ngir ne yàlla defalu ko la mu bëggoon isnaada ba mu ñaane yàlla te wu fekk moom nag makzuumun ñu ngi ko feesal ak njàqare ma ak mer lawlaa an tadaarakahu bu fekkoon ne yàlla daba mooy lawlaa an tadaarakahu maanaam bu fekkoon ne jotu ko ni'matul xiwal min rabbihi ci borom yàlla ko xiwalal ba mu la wax laa ilaha illa anta subhanaka bu fekkoon ne du xiwal yàlla googu la nubisa bil araa'i danañ ko sànni ca àll ba wa huwa mazmuum fekk moom ñu ngi ko ŋàññi waaye faj tabaahu tànn ko rabbu borom fa jaalahu min asaalihin waaye yàllaa ko tànn fa nubisa gayra mazmuum mu ne bu fekkoon ne nekku yërmande yàlla wala xiwal gi ñu ko defal ba mu la wax ne laa ilaha illa anta subhanaka kon dañ koy sànni fekk ku ñu jéppi la ku ñu mere waaye yàlla def ci moom xiwal ñu sànni ko fekk merewuñ ko yàlla tànnaat ko def ko min asaalihin def ko ab yonent wa innaka liy mbir yakaadu xaw na alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi la yusliquunaka di la buqi bi absaarihim ci seen bët ya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lama sami'u dikra ba ñu dégg alquran ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee alquran ñu koy dégg mu ne yéeféer yi tuuti ko noon seen bët yi bu xulleeku xam nga buqeeku xulleeku ak buqeeku du benn xulleeku mooy mu xool bu baax buqeeku nag mooy mu rot ok léegi nag ñoom seen bët yi xaw nañoo buqeeku ndax lan xool bu rëy bi ñuy xool yonente bi ndax bañ déggee alquranul karim yakaadu alladina kafaru la yusriquunaka bi absaarihim ñu buqi la seen bët ya lamma sami'u dikra ba ñu déggee alquran wa yaqulu ñu wax ne innahu la majnun kii dof la rek kii ab dof la kii la lay wax nii kii lu muy làkk nii moo xew tee de boo fi waxee leeru laa ilaha illallah ñu ne dof la amul kilifa daa weddi sëriñ bi da koy contre day campagne day def nangam day def nangam day def nangam ndax lan lamma sami'u dikra bañ déggee leer ga ngay wax ñu xam ne nekkuñ ci seen xol ya ñu ne innahu majnun moom de dafa dof dara jotu la nag yaa wér jàpp ci de wa yaqulu innahu la majnun pourtant wa maa huwa déet loolu muy wax illa dhikrun dara boo ak waaraati lil aalamiina pourtant moom li muy wax du dara de alquran la boo xam ne dafa ñëw rek ngir waar leen ngir ngeen xam ne ci dëgg ngeen war a ne wa maa huwa illa dhikrun lil aalamiin
soo wax ji am na koo xam ne bu ko déggee xam nga li muy wax kii day contre sëriñ si day contre tasawuf te pourtant man li ma wax wa maa huwa illaa dikrun lil alamin bul ñàkkaa julli loolu nekkul waraate bu baax ah bul topp ko bon toppal ko baax daa baaxul waaye am na koo xam ne xolam baa feebar moo tax mënta dégg lu baax mënta gis lu baax ndax yàlla kaste xol ba xol ba feebar moo tax loo wax day bon ci moom ndax dafa bon ba pare xam nga gis maanaam ki bon ba pare moom doo du gis lu baax lu bon rek lay gis loo def mu tàyyilu ko bonal ko xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adabun adim yàlla yàlla def jàmm fatiha salatul fatiha